وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. Mercredi 5 août 2026 à Touba Darou Minam xale yi di xale yu Ndiobène famille doon amal li nga xam ne moo seen tour de famille di daje mbokk ci président bi di Serigne Bassirou Diop ñu ànd ak ñoom amal seen 7e édition fii ci kër Baye As Diop ci turu Soxna Aïcha Diop xale Ndiobène famille président Serigne Bassirou Diop ànd ak xale yi ci li nga xam ne mooy tour de famille bi di daje mbokk ñu daal di xëy amal la nga xam ne mooy wàcc kaamil salaatu alal nabi tisfaar ngir lan ñaanal way dawlay jiitu mboolem seen moom yi nga xam ne ñu bokkoon ci biir famille ak mboolem way dawlay jiitu yëpp ginnaaw bi ñu amalee loolu ba noppi daal di amal la nga xam ne mooy installation matériel mooy lu am solo ginnaaw bi loolu jàllee ñu daal di berne ci berne yu mucc ayib ànd ko président Serigne Bassirou Diop mu daal di gunge xale yi yokk leen doole may leen fit bi berne yu noppee nag ginnaaw takkusaan bi ñu fas yéene commencé amal li nga xam ne mooy waxtaan wa ci la taw bu metti daal di arrivé taw boobu nag daal di yàq leen ca base ba leen ca installation matériel waaye xale Ndiobène famille ànd ak seen président Serigne Bassirou Diop ngir xamante amante bëggante jariñante ba tax na ginnaaw taw boobu wéyoon nañ la nga xam ne mooy jokk mbokk gi leen fi indi ci kër Serigne Baye As Diop ci turu Soxna Aïcha Diop mi nga xam ne moom lañ joxoon lii nga xam ne tey mooy ndaje mi mbokk googu ñu daal di amaloon tax na ñu daal di booloo daal di jokkante ci seen biir kenn ku nekk xam sa moroom waxtaan saafonte ci seen 7e édition bi daal di dem nag ba déwén incha allah rabbi ñu fas yéene koo amalaat niki déwén seen 8e édition xale Ndiobène famille jaaraama xale yu bëgg mbokk président Serigne Bassirou Diop ànd ak xale yi ci xamante amante bëggante jariñante macha allah. والتسلم في أبد على الذي لك يقول من أبد كنت صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم